أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullitu àdduna bi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare ci pàkk bu tedd di Xelkom ci kàddu gi seen mbokk Cheikhouna Lo mu feggoog Serigne Alxaaji Lo moom Serigne Saalihu ak Serigne Dame Mbàkke fas yéene am ak moom benn waxtaan bu gàtt rek ci liggéey bi di leen fàttali rek ne yéene ngi ci Xelkom édition 2020 di liggéey boo xam ne Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Saalihu moo ko sant dongay tarbiya yi ñu ñëw fi nag am fi teewaay bu am solo ànd ak seen groupe Xelkom communication kon question bi ñuy njëkk a tàmbaleeg Serigne Alxaaji rek dañ koy laaj rek ban yëg-yëg la am ci liggéey bi incha allah bu ko defee ñu jàll ci ponk yi ci des ginnaaw bu nuyoo ba pare. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah léegi nii mbokk yëpp fi ñu mën nekk ci àddina di ñaan yàlla sunu borom sunu nuyoo fekk leen jàmm ak salaam di am mbégte lool ci teewaat ci jataay bi teewaat ci barab bi ci ndigalu kilifa gi ngir di fàttaliku suñu kilifa ga bopp googu di Cheikh Saliou Mbacke ci liggéey mbërë bi nga xam ne sunu borom moo ko jagleel tam nangu woon ko lool te baaxee woon ñu ànd koog moom Serigne Cheikh na bu dee da ngay laaj ban yëg-yëg laa am ci liggéey bi wala ci jataay wala ci barab bi yëg-yëgub ku delloo ca la nga xam ne moom dong mu la xamoon te mooy lam gën a bëgg noonu mu koy yëgee noonu rek yëg bi la am ci moom yëg bi ma ci am mooy yëg mooy li sëriñ bi gënoon a bëgg ci mbooloo mi la ci ëppoon solo te mooy dajaloo gi liggéey bi dajale na mbooloo ma yëg boobu daal mooy bi ma ci njëkk a am. macha allah jërëjëf Serigne Alxaaji ci yëg-yëg bu am solo boobu te loolu rek a taxoon a jug sëñ bi mooy fexe ba xol yi defaru ndax xol yi bu defaroo rek ànd gi dana doon lu yomb maanaam buñ tollee ci jamono jii maanaam nekk ci pàkk bu tedd bu ñuy wax Xelkom danañ la laaj rek maanaam jëmmi Xelkom moom tey jii boo doon misaal waa àdduna ñi nga xam ne xañ na ñi ngi dégg tur wi te xamuñu barab bi lan mooy Xelkom dëgg-dëgg ak gën jublu rek la ci Serigne Saalihu amoon ba tax mu gor ko. waaw luy Xelkom de mën nañ ne ñi nga xamee ne Serigne Saalihu de doomu Serigne Touba jëm nangoon ak doomam dañuy jàpp ne Xelkom doom la ci Touba doom ci Touba nangoo ak doomam te Touba Serigne Bassirou dafay net li ci men baaxadim ne Serigne Touba daana wax ne li tax suufus Touba ak suufus Darou Salaam gënoo ko ci mboolem pàkki àddina bi dafa dimut ngir mbay di mu fa ngir sàmm di mu fa ngir ay maamam ñoo ko moomoon dafa dem rek ngir liggéeyal yàlla ak yonant bi maanaam yéene jooju mu amoon ci pàkk yi ba tax mu sos leen nee na moo tax pàkk yooyu ñaari pàkk yooyu gënal ko mboolem pàkki àddina bi Serigne Saliou noonu donc la Xelkom demee ci moom Xelkom bu la neexoon danga naan mooy xolub sëriñ bi danga naan ab xol la ci sëriñ bi ndax loolu sëñ taxoon sëñ Touba sañ ci Touba ak Darou Salaam loolu rek tax sëñ Saalihu sañ ci Xelkom mooy jaamu yàlla defaral ko jikko yi jaamam yi nga xam ne ku texee ëllëg ci jikko ju rafet nga texee ku am li nga bëgg tey ci jikko ju rafet nga ko amee ku ko am ëllëg it nga ko amee maanaam mu defaral ko jikko yooyu defaral ko nit ñoo jaamu ci yàlla liggéeyal sëñ Tuubaa tasaare fi alquran tasaare fi xam-xam tasaare fi tarbiya dellu si fi sa yarub sëñ Tuubaa ba nga xam ne moom la daa yare ca fu mas a nekk te tañ bàyyee ko boppam foofu loolu la fa daa yare kon daal day mel ne Touba dañ naan mooy bàyyi Xelkom di doomam joo xam ne doom ji mat doom la ni nga xamee ne Serigne Saliou doomu Serigne Touba la doom jugo Serigne Touba baaxoon mu nangu doom gi la loolu daal la mooy Xelkom daal mooy barab bi nga xam ne Serigne Saliou da koo sanc te sanc ko ngir ne kenn da koo moomoon sanc ko ngir mbay donte mbay mi daa fis na ba ku ko xamul mën ngaa jàpp ne bay rek taxoon mu sos ko waaye dajale fii ñii fii dajaloo tey
defar leen ni ko sëñ Tuubaa digale woon loolu rek moo fi indi woon sëñ Saliou moo tax muy barab boo xam ne dafa sore woon lool ci ab xolam da koo bëggoon lool bëgg goo xam ne ñi daa jóge fii di ko fekk di dund ak moom xam nañ ne xolam la woon. maa ngi fàttaliku rek bis sama bokk yu ma doon tooñ ci kanamam maam de booba sax ni ko ñu waaye dama ko ne woon daal sama bokki ñoom rek sax laa ko waxoon sama bokki ñoom rek nga xam ne dañuy bari alal lool te seen alal ji duñ ci def lu dul di tabaxee kër ak yu mel noonu boo ku leen digaloon ñooy ci kër yi ngay tabaxlu ci dëkk bi dana leen dimbali mu ne la Sëñ Tuubaa waxoon rek laa ci wax waa njàmbur kat jàppuñ seenu njàmbur ci man te xel koom gi ma sanc kat képp ku fa taxaw rek mel na ne lépp lu may liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkk bi sa wàll nga ca ndax lépp lu fa jógee ci keesu Sëñ Tuubaa googu laa koy def kon loolu mooy wane ne loolu la jubloon ci xel koom. jërëjëf Serigne Alxaaji ci tontu lu am solo loolu nga xam ne am njàng la mu yees peq ci ñun mu mel ne kon day mel ne Serigne bi moom xañ na du xel koom la njëkk a am ci barab waaye barab bu yaatoo nii moom wax dëgg day mel ne ci xel koom la ko amee xañ na moo tax moo joxoon ko yitte ju toll noonu te wax nga ko ci si biir wax ne xañ na mbay mi fës na waaye du dëgg mbay moo tax mu sanc ko la taxoon mu sanc ko loolu lañ bëgg a ñëw nga leeral ko mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan yëpp ci. waaw la taxoon mu sanc ko moom li sëñ bi jaxat naan kuy laaji seere mat naa ci seere jànguma téere te mel ne dax yi liggéey boobee moom yéen ñii ak ñi mel ni yéen ak mboolem ñi nekk ci tool ci jamono yi ñu nekk doy na sëkk seere ci ne liggéey booba mooy bi mu doon liggéeyee ndax ndaw lu ne ndaw la te ndaw nag fexe ba bàyyi ca melow ndaw wa te dugal ca yitte yi mag loolu benn liggéey ëpp ko solo te moom la Sëñ Saliou def fii tonni gerte li ñuy bari maanaam seen xol yi nga xam ne daa koo fekkoon muy xoli gone moo soppi ko muy xoli mag yitte ji nekkoon ci yitte yu ndawaan mu dindi ko wuutale fa yitte yu kaw ni wax na sunu Boroom dafa ne inna laa yuhibbu maaliya al umuuri wa yakrahu safaasifa mel na ne safaasif yi woon ci seen xol yëpp seen yéene yëpp ci seen xel yëpp mu dindi ko te dindee ko nag jëf dindeewu ko wax ndax du ngeen fàttali ko du ma fàttali ko benn yoon bu mu taxawee ne bis bu ngeen fi jógee na ngeen def nangam loolu moom musuma dégg lu mu wax lu ko tegtale musuma dégg ku ne wax na lu ko tegtale kon lim doon def ci yéen te di ko def ci noonu te muy liggéey bi nga xam ne mooy li ko fi indi woon daawu ko wax waaye da ko doon def moo tax def na ko ci ku jàkkaarloog ñii ma jàkkaarlool da nga xam ne ñii dëgg la jëmmi gone lañ yor jëmmi ñuy door a dugg ci àdduna lañ yor ñu sàgganewut sax seen àdduna lañ doon waaye nag xam nañ ne yitte mag mu baax yitte mag mu bëgg defar yitte mag moo xam ne la taxoon sunu borom indi fi Aadama alayhi salaam ba meññ fi sëtam yu bari yi te mooy dundal suuf si mag ñu mën a dundal gone yoo xam ne yitte mag lañ yor yu mën a dundal suuf si dundal goo xam ne day làmb diine ak àddina ndax kenn sàgganewu ci lenn ci ñoom te ñoom ñaar duñ tadaarub duñ doorante duñ xeex seen yitte yi àddina ak seen yitte yi diine kenn ku ci nekk day xam lam moom te jàpp ci ndax kenn lañ ci wàññiwul àqam kon daal loolu laa ci bàyyi xel ci loolu. macha allah jërëjëf Serigne Alxaaji tontu yi am na solo lool mu mel ne rek ginnaaw ñun ñëpp maase nañ xam ne Serigne Saliou li ko taxoon a jukkoon mooy defar nit ki xañ na jëfandikoo na nag jumtukaay yu bari ngir hëdëf boobu muy defarug nit ki mën a am ba am na alhamdulilah ci junni nit yoo xam ne ni nga ko waxee léegi def na leen ñu mel nañ war a mel ci ni lislaam bëgg ab jullit mel na ni Serigne Touba bëgg ab taalibe mel na te mooy jullit bu sotti rek léegi ñi nga xam ne nag ñoom la bàyyi ginnaawam mën naa wax muy donga yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ko wuutu maanaam ban taxawaay lañ war a am ngir loolu Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu defoon ci gone yi te ba léegi ay gone di am te xañ na tumuranke nañ
ku mel ne sëñ Saliou waaye sëñ Saliou am na ñu fi bàyyi ñoo xam ne xañ na mën nañ caa nekk di nab nabi lan mooy seen responsabilité ci gone tey maanaam ñi nga xam ne jaar nañ ci ay loxoom ba mu defar leen lan mooy seen responsabilité ci gone tey ak àdduna bu jaxasoo bi. loolu la seen responsabilité mën nga ne lu rëy la waaye mën nga ne lu yomb la dañoo wax ne dafa am ku toog ci kanam Serigne Touba radiyallahu anhu ci mag ñi njëkk ba yàgg mu am yëg-yëg xolam sedd mu jóg def ni yenn murid def yëngutu mel ne kuy fecc ba mu feccee ba dal sëriñ bi ne ko ana loo jublu ci loolu mu ne ko xanaa jéem a delloo naar bi xorom si rek mu ne ko du noon de mu ne ko nu mu doon Mbàkke mu ne ko xanaa nga xam ne naar bi mu fi indi xorom si rek loolu moom mooy delloo naar bi xorom si loolu li ma bëgg a wax foofu mooy bi sëriñ bi li muy def ci noonu bi mu koy def ci noonu jubluwu ci rek ne bu ko defee ci noonu ba nañ dem toog dafa jublu ab bataaxel bu muy yóbbante boo xam ne dañ ko koo joxoon mu joxewaat ko yow da nga koy joxewaat loolu mooy responsabilité bi gën a fës ci li nga xam ne man moon war waxuma ne na ñëpp dem soosi daara di jàngale damaa wax ne kenn ku ne jikko jëm def ci yow fexeel ba def ko ci àdduna bépp moo gën a yaatu daara na nga koy defee ci àdduna bépp mooy képp koo jëflanteel ci diine képp ko jëflanteel ci àdduna na xam ne kii am na lu nekk ci moom loo xam ne nekkuloon ci mën naa ko jéem a roy ci moom loolu mooy responsabilité bi gën a màgge tey loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa tey loolu mooy xarfi lu ko mooy bu fekkoon ne dañoo doyloo lu mu def ci noonu rek daal dem toog loo kenn doone sax sañ nañ ko ndax loolu taxul woon waaye même boo ko sañoon royoo ko moom royoo sëriñ bi ndax moom bi muy ñëw jamono xam nga wax na lu bëree bëri man mos naa ko dégg mu wax ko ñu bëri dégg nañ ko mu wax ko mu ne sëriñ bi dane woon samay doom ak seeni waajur yu jigéen liggéeyaaleel naa leen suñ defuloon dara du dee ñu añ li ci des nag wala ñi ci des nag gaal la rek lu ci waay fekkul yaa ko ci defutoon loolu day wane kon ñoom mënoon nañoo bañ a sonn coono boobu ñu sonn te teewul ñi nga xam ne amuñu woon dara ca gaal ga nañ def ba am dara ca gaal ga ñoom ñi nga xam ne jërul woon ñuy def nañ lu ne toll wala sax lu ko ëpp loolu day loolu bu koy wax jublu ci ne ñun dañ leen a gën a fort daawut ji wax la ndax moom daawut gis boppam nitug yàlla du gis boppam net li ba bu koy net li dafay day laa biir day bëgg yow nga xam ne ak lu mën di xew ak loo jege mbir mi jëf moo la ci taxaam jëf jooju ne dara jiitu ji man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama fexe ba yor maanaam melokaan te melokaan yor nga ko ba noppi xanaa nga sàggane ko waaye yor nga ko ba noppi melokaan boobu nga yor nga fexe ba nang ci jariñu na ci say njaboot jëriñu na ci say dëkkandoo jëriñu na ci say bokk jëriñu waaye na ci àdduna bépp jëriñu na jëriñu ko weesuwul rek moo amala boo xam ne koo jëflanteel dana xam ne kii kat am na lu nekk ci moom loo xam ne nekkul ci man kon naa ko jéem a roy loolu daal laa jàpp mooy masuule bi nga xam ne mooy li gën a fës ci li nu war boole ci nag bàyyi xel lool nag qul laa as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba yàlla moo bindewut nit mu biil fii ci àdduna faw nit ak lu mu baax dafay jóge te bu fekkoon ne bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee lenn ci arab yi ñi lànkoon ne duutuñ joxe asaka am ñu lànkoon ne duutuñ nangam bu ko Abubakarin seetaanoon noona dana am lu xew ci diine loo xam ne Yonent bi li muy sonn loola dana ko naqarta du ca mën dara kon Abubakar da caa taxaw jullit ñëpp ànd ci ak moom ku ci nanguwut ànd ak moom sax mu xeex ak yow xurubu ridda li ci bari loolu ko waraloon loolu nag day laaj ñu ne gannaaw yàlla mi bind àddina noonu nga xam ne kenn saxu fi dogal na sëriñ bi woon nanu ginnaaw ci saayir waaye bàyyi na fi yu la wóor ne moo ko moom bàyyi na fi ay njaboot bàyyi na fi ab liggéey lu mel ne lii bàyyi na fi ay jikko bàyyi na fi ay lu ne loolee mu fi bàyyi nag
fonk ko fonkal ko ba mel ne ba fi nekkoon nam leen di bàyyi xel nam leen di fonke loola moom bokk na ci responsabilité bi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel waxtu na ci jamono ju ne ci ñoom ak ci liggéey bi ak ci nun yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.